acca salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ko defal comme ni ñu ko doon defee rek semaine bi passé gis ngeen ñu fii ci biir arène nationale dafa mel ni tey la am semaine ñu àndoon ak coach 4-4 mu joxoon ñu ay analyse yu mu defoon yu pertinente bi ñu ginnaawee gis ngeen vidéo yi ak commentaire lépp li mu waxoon ci combat diggante ki nga xam ne mooy Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur gis nañ ko la réalité noonu la Diop 2 bëree noonu la Tapha Mbeur bëree mais tey ñu dem ci combat bu doy waar combat boo xam ne tension dafa am bari na li muy gis ci face à face bi keroog jéggi na dayo doy na waar combat bi commencé indi coow indi polémique mais dañ doon wax ci combat ki nga xam ne moom mooy Siteu ak Balla Gaye dina amam du am ñu confirmer ne dina am waaye nañ bàyyi coach 4-4 mu nuyoo ba pare coach ziar naa maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax Ami Collé di ziar ñëpp di ziar sa mbokk internet yi comme ni ñu koy waxee saa su nekk nañuy abonné à masse te di bës si cloche de notification bi nga xam ne Ami Collé sax bu génnee si bunt këram ne la maa nga gis ko waaw loolu laa ci mën. aja mu ngi noonu ñu jëm ci combat samedi bi mu nekk combat bu doy waar combat bi tension bi bari na. attention bi bëri na ñaari mbër yi moo ni mel parce que bañ koy jël dañ ñëwoon du combat mais ba ñu wuree ku nekk fi nga war a wuree Liss dafa wan ne combat la parce que dafa ñëw daan Lac Rose avec la manière kon tey jii combat la fi mu toll nii moo tax combat bii nag dafa bett Ada Fass ñëpp dañoo ak bett sax ak lu làmb laa wax ñëpp dañoo wax du combat mais bañ gisee saa yu wuree ak Lac Rose gis nañ ne mën na daan kudul Ada Fass waaw loolu daal laa xamante ne moo tax combat bi métti nii xëy na nag am na yuñ ciy dégg ay soo ma daanee mën naan pion yooyu sportif di ko wax loolu bu doon sport au niveau la daañ la woo entendre la waaw lamb nañ koy rafetal rek ndax chaque dimanche dañuy naan 20 mbër mooy dugg si mais 10 yi dañuy ñàkk mbaa ñu nil en tout cas daal loolu lañ ci mën a wax. acca mu ngi noonu diggante Ada Fass ak Liss ñu xool ci bëre bi ñoom ñaar bokkuñu ni ñuy bëree kii day bëre kii day dox di ñëw Ada Fass day dox day ñëw sa kaw mais du encaissé ko Liss day xeex. waaw Liss day xeex mais Ada Fass day moom du encaisseur. waaw mais nag gis nañ ko si digganteem ak ki mu mujjee bëreel nii comme Ada Fass gis nañ ko non bu bañ koy dóor boo ko on la fu di dóor ba léegi gis nañ ne kenn du maatu ko si làmb kon tey jii defarwaat lu tax mu mën a jànkonteeg mbër yi nga xam dañuy dóor te du jël seen coup mais Liss nag dafa doon mbër boo xamante ne nii càmmoñ ji da koo nangu lool mais càmmoñ bi pour mu jóg si combat bi foog mu préciser ci bu baax a baax mu warul tëb rek dóor ko parce que xam nga lu tax saa yu dóoree day désaxé bu dalul li ma doon bañal Tapha Mbeur moom laa koy bañal day désaxé parce que xam nga lu tax 2 pieds droite la chaque jour crochet droite bi mooy am impact mais gauche bi du am impact li ma koy digal ci combat boobu moom mooy gauche bi bu koy dóor na ci préciser bu baax a baax na ci préciser maanaam su dóoree rek na dal bu munta dal rek bu mu dóor. mais combat bi kan mooy favori. Ada Fass mooy favori. ba tey jóge wu. non Ada Fass mooy favori. Ada Fass mooy favori su ma yoroon xaalis tamit ci moom laay teg parce que ku nekk ak fii la wóolu quoi. Liss ba muy ñëw entraîné na am na doole am na kattan mais bëree duñ benn dama ne Liss moo ëpp weccatu bëree waaye kii nga xamante ne mooy Ada Fass moo dàq daan te lamb comme li ma lay tubaab buy jënd joueur kii buy jënd attaquant ki dàq dugal lay jënd waaw ki dàq dugal lay jënd. te Liss Ndiago boo ko doon dicté ci biir combat bi loo koy dicté. Liss Ndiago li ma koy dicté lenn la mooy gauche bi bu koy dóor na ci préciser bu mu insister na ci préciser maanaam buy dóor na dal bu ko leeree ne coup bi du dal bu mu ko dóor parce que xam nga lu tax saa yu ko dóoree day désaxé parce que diggante pied gauche ak deux pieds droite la comme Diop 2 ak Tapha Mbeur rek ñu jàkkaarloo noonu la ñuy jàkkaarloo chaque jour arrêt droite rek moo mën a sonal ki nga xamante ne moom mooy bëre mais bu ñëwee bëgg a préciser si ne damay dóor si càmmoñ bi rek bu boobaa day désaxé te saa yu désaxé mu ngi bëre koo xamante ne lépp lay bëre day plaqué day paqueté lépp lay def quoi. mais combat bi yaakaar nga ci ne Tapha Mbeur kii Liss Ndiago mën na dóor. dóor mu daanu fépp lay ñëwee si làmb dóor mu daanu moom fu nekk lay ñëwee parce que xam nga ku am na foo ko jëlee rek mooy loolu mais dama bëggul muy lancer gauche bi gauche boobu nag mooy kii wam moom gauche boobu mooy fooram non parce que xam nga lu tax ñaar 2 pieds droite la 2 pieds droite nee naa la chaque jour 2 pieds droite crochet droite moo fiy liggéey mais li nga xam mooy crochet gauche boo ko ci dóoree rek mën nga à tout moment mën ngaa désaxé te saa yoo désaxé rek sa adversaire bu amee lecture la cay daan te loolu bëgguma ko si Liss. Ada Fass boo koy digal. bu mu mamm Ada Fass bu ma koy digal bu mu mamm na ram Lac Rose yee na ko si làmb ji nii saa yu mammee rek day moom bu boobaa càmmoñam day ñëw te càmmoñam bu ñëwee rek Liss pour mu atteindre ku Liss càmmoñ bi day yomb lool sax bu mu mamm na ram te saa yuy dal bu saa yu attaqué di dal na dal benn dal bu mu dal ñaari dal maanaam làmb ji benn cong la war a doon ci moom parce que Liss Ndiago am na weccitu bëre
te Liss Ndiago day xeex càmmoñ ji nangul na ko lool ndeyjoor bi sax day wax mais càmmoñ bi mooy danger bi waaw loolu daal laa xam ne moom su ma doon diggal Ada Fass mooy bu mu mam te benn cong la koy song bu mu ñaan yàlla Liss si biir combat bi mu malmené ko malmené nag moom mooy ñu bëree ba pare génn saaku yi ñëwaat bu ñu génnee saaku yi ñëwaat rek Liss day am confiance bu baax a baax si lamb bi wure dina fa am te Liss li muy doon bëree bu mu ko bàyyi bañ a wuree Liss amul ku yàlla sàkk si biir lamb ko mu mënta wureel ñëpp lay wureel ñëpp mën na leen wureel nag laa wax parce que bëre bi dafa bëtt mais seul Ada Fass nag dafa doon bëre boo xam ne dafa mën daan bëreem dafa wóor boo xoolee tey ji différence bi ñoom ñaar xam nga fan nga koy xamee xoolee ñoom seen 3 derniers combats Liss dafa kawute 3 derniers combats Ada dafa jàpp daan Ada maanaam musul sax kawute nit musuma ko gis mu kawute nit kon ba waaw te du encaissé à part onde le fou bi ko dóore déggoo lu ma la lamb chaque jour lu la rayul da lay jàngal maanaam boo daanoo si benn affaire pour man boo doonee technicien waratu laa daan chaque jour boo ñëwee loolu da nga ko war a liggéeyaale mais daal man sama favori moom Ada Fass la ci yàlla Ada Fass spécialu Ada Fass ba coow li tamit bëri dafa dugg ci lébu gi génn ci sorte ci avec la manière coow la bari woon na nag avant mu caa am ndam waaye mu duggaat ci lébu gi Caatu Daawda Fall ñii naan Balla Gaye bu sotti la waaye ci ki mu dugg Caatu Daawda Fall am na combat buñ ko waxee ak buñ ko waxul parce que mu ngi bëreeg benn mbër boo xam dafa vif dafa gaaw maanaam dafa gaaw lool te dafa am kattan parce que Sa Thiès lu muy gaaw ci làmb gis nga Moussa Ndoye fu mu koy yeggoon ba ñuy bëree te Moussa Ndoye dafa tardé su ma la ko waxee moom mooy war na mën a am ñeneen ku dul Caatu Daawda Fall mais làmb nag léegi doonatul maas dabante la te dabante nañ ñoom ñaar Caatu Daawda Fall nag am na combat ku ko wax ak ku ko waxul maa ngi dégg nag ni muy waxee ni mu koy non mu ngi wax lu nekk si la mu ngi wax waaw moom mu ngi wax naan ay bu jógee bu defee nii dama koy daan ak dama koy dee loolu nag c'est bien beau waaye liñ koy gëmloo ne Moussa Ndoye yaa ko mën mu ngi nax boppam de combat bi stratégie la koy bëree ay moromam ni ñu bëree ak luuri na ko bëree ak luuri yàlla xam na ne bu mu taxaw si digg géew bi na bëree làng soo amee looy testé si làmb da nga koy bëree si saaku yi làng yi nga xam boo gisee loo xam nooy def da ngay reculer da ngay génn mais su ko bëree si digg géew bi am na fu ko Moussa Ndoye di yegg rek Moussa Ndoye moo koy ëpp kattan si biir làmb ji gis nañ ko nag liggéey na am na doole mais làng la war a bëree te buy xeex dafa war a xeex boo xamante ne day fexe kuwam dal Moussa Ndoye parce que bés bu kuwam dayee Moussa Ndoye rek bu stade bi jógee rek moom dina am opportunité pour daan Moussa Ndoye mais bu dul loolu mu taxaw bëgg a wuree moom ci bëre gisuma ko mbaaw nga bëgg a wax ne la Moussa Ndoye moo dàq bëre moo ko dàq bëre Caatu Daawda Moussa Ndoye attaquant la mais ke contre attaque lay bëree Caatu Daawda Fall contre attaque lay bëree boo xoolee combat mi bëri da nga koy yegg fu sori mu dóor la tànk wala mu bëreeg yow si suuf daan la contre Amaneex gis nga ko Amaneex lu muy gaaw capté na ko xanaa dafa désexé woon rek moo waral mu sànni ko bërekat la kee day bëree action kee di moom muy bëree réaction maanaam moom contre attaque lay bëree saa su nekk moom Caatu Daawda Fall gis naa ko si combat am yëpp si kalaf bi ba léegi nag waaw. mais da nga wax Caatu Daawda Fall li muy moytu mais Moussa Ndoye tey Moussa Ndoye lu mu war a moytu mooy bu mu mamm na ram te buy jëli ji na insister si jëli bi maanaam na ko wóor ne su ma jëlee dinaa fa fekk dara te bu muy jëli ji bu mu suufee lool na ko congam kaw rek lépp lu mu cay liggéey mu liggéey parce que bu suufee booy bay day dóor tànk te saa yu ko dóoree tànk rek da koy pëtaxal loolu laa koy ragalal bu baax a baax moom Moussa Ndoye waaw mais Moussa Ndoye moom day xeex moom tamit mais bu mu focus si xeex ba mu ëpp lamb bëre dóor la bu ñëwee booy bi taxawul dina jéem a chercher xeex mais xeex bu mu dul gëm lay doon booy bi Moussa Ndoye bu ko woowee si xeex war na xam ne Moussa Ndoye xeexluwul Moussa Ndoye jàpp ko la bëgg mu xool fu mu tëdd combat bu neex la nag mais Caatu Daawda Fall daal boo bëggee dégg-dëgg buñ ko gëmloo ne moo mën Moussa Ndoye parce que mu ngi bëre combat boo xamante ne jógee nga si Amaneex doon koo xamante dafa jaaxal booy nga génn ci kon Moussa bul jàpp ne tamit Moussa Ndoye noonu la mel Moussa Ndoye tamit mu gën a gaaw Amaneex lu muy gaaw yëpp Moussa Ndoye ko gën a gaaw gis nga lu mu bëree ak Mbaye Gouy Gui parce que moom tam dafa am réaction Amaneex gaaw na mais Moussa Ndoye gis nga tam dafa am réaction gis nga lu mu bëree ak Mbaye Gouy Gui gis nga ni mu ko def Mbaye da ko woo si xeex Mbaye Gouy Gui daw sóobu mu yokk ko kon da lay won ne bërekat la Caatu Daawda Fall buñ ko waxee ak buñ ko waxul am na combat te na bëree combat bi làng foofu nga bëree si digg yow bi mukk parce que boo amee looy testé si làmb day ko testé si làng bi ci yàlla buñ jógee ci combat samedi ba damay ñëw ci combat dimanche ba Siteu Balla Gaye coow li bari nit ñi ne làmb ji du am far làmb ji ñëw ne tañax suñu ko ñoom ñaar tey lañu war a def face à face 8 kilos ku nekk toog ci ñëw S2STV kenn du leen topp ñu def seen face. mais loolu mooy yoon parce que ñun sagam ñun xamuñu
xamuñu sport parce que bu ñëwee andi ñu fa pour def lu rafet ñu ne fa andi coow dem na ba nga xamante ne mënatuñ ñu loué fenn ñun buñ soxlaa est-ce que buñ soxlaatee fële dinañ ñu ko jox grand théâtre kenn dootu ñu ko jox léegi yow foire tamit foire kenn dootu ñu ko jox bu yàggee signature yi fii lay amee. waaye ñun dañoo am sunu arène nationale nag dañ ko war di defee fii ci digg pourtant nag mun nañ ko defee fii defar ko ba mu rafet fii mun nañ ko defar ba mu rafet ñu defee ko fii bu boobaa mun nga ko def entrée sax mais mun nga ko def entrée sax pourquoi pas fii mun na doon pour signature moo gën ñuy dem di àbb ji fi ñuy àbb fi ñuy jéegaan ji en tout cas daal lu ma la mën a xamal moom mooy sagam ñun xamuñu discipline parce que sport nan lañ ko tuddee discipline léegi nag discipline fu mu amul si biir sport xam nga lu muy jur talent caché waaw talent caché lay jur. Balla Gaye Siteu ci Balla Gaye Siteu analyse kat yaa ngi analyse favori bi bëri na ci kaw Balla Gaye. waaw xam nga favori bi mun nañ ko jox Balla Gaye parce que Balla Gaye bëri na ak ñu Siteu bëreelul dama xoolee performance yi Balla Gaye def si diggante bi Siteu defu ko mais xam nga luy problème bi Siteu njool la te xajam na dama la koy wax si contre Modou Lo laa ko njëkkoon wax njool la te xajam na fu mu bëgg nga yem ko nga koy yem dama ne li mu bëree woon contre Modou Lo bëri ka contre Lac de Guiers bu ko ci dara dindi parce que li ngay def chaque jour mu lay jik da nga koy continuer te amee na ci mun na ci am chance si Balla Gaye parce que Balla Gaye dafa doon koo xam day mam te Balla Gaye day bëgg di relever défi kii relever défi moo gën a neex a daan te boo leen seetloo Balla Gaye ñëpp ñu bëreegum ñëpp si arène bi ñu doon ay ténor wàcc di may booy chance Balla Gaye rek moo ci faussé Eumeu Sène gis nga ko nu mu jaar ak booy gis nga kii nga xamante ne mooy Modou Lo ni mu jaar ak booy Balla rek moo ci échec xam nga lan moo waral loolu Balla Gaye attaque am dafa yomb te dafa arrangé Siteu contre attaque lay bëree te Siteu dafa oos njool la fu mu bëgg nga yem ko rek nga koy yem te dafa am arrêt gauche bu baax te Balla Gaye buy mam saa yu dajee ak arrêt gauche bi day métti si moom léegi nag pour mu dajee ak arrêt gauche bi du yomb parce que diggante pied gauche ak pied droite Siteu droite lay teg Balla gauche lay teg te diggante pied gauche pied droite xeex ba du déggoo mais bëre ba day déggoo lool te Balla Gaye dafa gaaw Siteu lu mu mën na sàmm tànkam yi bu baax a baax Balla Gaye du ko song kaw saa yu koy song si suuf la jëm parce que xam nga lu tax pied gauche ak pied droite dañuy jegante jël tànk moo ci gën a yomb parce que kuy ñëw bu gaawee dëgg doo ko gisati waaw mais kantaan nag gauche Siteu bi moom pour mu dal Balla Gaye du yomb parce que pied gauche pied droite chaque jour rek di bëre ba du déggoo bëre ba du mus a déggoo si ci. damay taxaw seetlu ne Balla Gaye bëre moo gën a wér ko bëre Siteu. waaw parce que Balla Gaye attaquant la dafa mën li muy def mais dama la ne action réaction si xale la nekk Siteu da ko gën a féetee xale. te bañ na lool de nee na ko 86 laa judd nga judd 87. loolu ay waxtaan la rek bataille psychologique mais mënut a ëpp booy bi doole moo mag booy bi fuuf nañ bàyyi loolu booy bi moo Sa Thiès la wala Sa Thiès mag ko nañ bàyyi loolu noonu. Balla Gaye 2 ans la magee Sa Thiès kon Siteu moo ko. man gawuma loolu de ñoom bu leen neexee bataille psychologique la mais lu ma la mën a xamal daal moom mooy Siteu njool la te xajam na buñ ko xeeb ci làmb ji am na ci apport bu rëy si biir làmb ji man maa la wax lii nii am na ci apport bu rëy. Balla Gaye lu ma koy conseillé mooy xale la bàyyi ko mu wut si bu ci bañ ba nul mais bul attaqué boo attaqué relevé défi ki nga xam ne Lac de Guiers dafa wow oos ñëw mu tenir ko en échec Modou Lo mii léegi Modou Lo ñëpp xam nañ ne day entraîné am doole ànd ak waa parcelle 100% parcelle ak waa jàmbaar ñëw fii mu Siteu tenir ko en échec Modou Lo rek war na ko yee Modou Lo ba mu bëggee combat bi jeex si lañ ko fàqee mu dóor épaule bi si saako yi bu dul woon règlement kon perte na combat bi kon lu ma la mën a xamal mooy Siteu fu mu bëgg nga yem ko da nga koy yem Balla Gaye lu ma koy digal si làmb ji moom mooy na bàyyi ak lépp Siteu mais bu ñëwee ne man maay bëre maay daan bu boobaa day daanu si piège yu Siteu te Siteu bu boobaa lu mu bëgg a def da koy def te saa yu mamm di ñëw na raam warul décoller dafa war a raam ba jàpp bu dëgër soog a bëre mais saa yu ko defee ne day mamm bu dajee arrêt gauche Siteu bi rek lambam yàqu lamam day yàqu complètement. dëgg tey Siteu boo koy conseillé. Siteu bu ma koy conseillé bu mu dindi tarafatal ay ni si li muy bëre nañ ko tuddee yàlla daw sax mu bëgg dama ne na lang li nga def mu lay jik chaque jour day ko continuer bëreel lang Balla Gaye nga fexe Balla Gaye mam bu Balla Gaye mammee mu da sa arrêt gauche dal ko te saa yu koy fermer bu mu ko fermer droite na ko fermer gauche ngir comme ça saa yu mammee bu yëkkatee gauche moom mun koo dal booy dañuy liggéey waay waaw noonu daal la xam ne moom loolu la war a bëree moom Siteu. Siteu daal muy wër lang comme ni mu bëree contre Lac de Guiers. na wër lang bi te saa yuy daw saa yuy dox na doxee côté gauche pour Balla Gaye mun a dox côté droite mu mun koo jam gauche. Siteu daa mun booru saako. dama ne. xoolal jël Siteu yi mu bëri yu bëri
saa yuy dox laa la wax bu mu doxee côté droite parce que bu doxee côté droite ku gauche am du mën a dem foog mu doxee côté gauche te ñaan yàlla Balla Gaye mamm Balla Gaye di mamm saa yu dajee arrêt gauche bi day yomb parce que bu fermé gauche Balla day ñëw si droite bi te Balla saa yu ñëwee si droite bi rek pour coup bi dal ko da koy yomb te saa yu ko dalee lambam yàqu waaw loolu daal xam naa ko si combat bi diggante Quench booy mbay guy gi kaay ma wax la benn affaire mbay guy gi ku mu ëppul doole ñaar yoon du la daan parce que xam-xam bi bëriwut xam-xam bi bëriwut seetal mbay guy gi ñu mujjee daan yëpp nan la leen def jaay leen doole yéen a dóor si suuf xoolal ñi mu dajal ñëpp buñ tollowee ak ñoom doole ku mu ëppul doole ñaar yoon du la daan parce que mën-mënam bëriwut sa ñaawut kon si da daan mbapat moom di daan yaa ngi fàttali ko jëlëm ak Franc yéen Franc bu biir mu dóor si suuf dafa mën bëre mais Quench si bëreem dafa réer si diggante bi te loolu du yoon lim daan def na ko continuer moom moo gën si moom fuuf waaw ñeme gu ëpp am na ci mais tamit ni muy aborder combat am baaxul te gis nga mbër booy màgg màggal fi nga dëkkee xam naa bu ma waxatee ñu ne seytaane la mbër booy màgg da ngay dem màgg fi nga dëkkee maanaam tey jii 100% Rio bi li gënoon neex mooy mu samp biir Rio si lay xam ne moom mbër bu mag la mais fi mu nekk nii du mës a doon mbër bu mag dama ne la. Bécaye Mbaye waxoon na ko fi Zambala coow la bari. Zambala bu ñibbee dégg daali mais fii muy toog nii du gis dara lamb gox la jamono ji lamb dafa ñibbi gox tey jii bu ñibbee woon encadré yëmbal rek na yee ak parcelle na yee ñu bëree bëri parce que xam lu tax boo ñibbee si fi nga dëkk rek li nga bëgg da nga koy am comprendre nga na ñibbiwaat fi mu dëkk loolu laa am pour wax ko mais mbéy gu gi moom dama insisté waat ku mu ëppul doole ñaari yoon du la daan parce que xam-xam bi bëriwul te nee na jënd nañ ko ay peeru gant bu ñëwee fii di xeex damay ragal ñu ramasse ko rek mu jeex dama ne la damay ragal mu ñëw nan day xeex ñu for ko sànni bu ko defee nag ñu ne mu ne waxuñu ma woon lii xeex laa doon wax. combat bi nga xam ne waa Pikine ñëpp moom la ñuy xaar muy diggante Thiatou Yoff ak ki nga xam ne mooy Jacob Baldé Thiatou Yoff nag gis nañ ko le penseur bañ nañ ko ba dañ ko tuddee Poutine waaye Jacob Baldé ak bëri bu dër bi su ma neexee ma ne champion kër Fallaye bi Jacob Baldé la bëri bu assuré bi muy bëri. mais Jacob dafay xaw am problème si Thiatou Yoff bëri bi bëtt na lool mais Thiatou Yoff dafa soxor tey dóore Blindé rek laa koy xoolee dafa soxor tey dóore te saa yoo déclenché da lay dóor foog nga am réaction pour comme ça bu lay dóor nga mën ko plaqué wala pour nga yegg ko. day jël day nangu coup de. mais du coup yëpp la ñuy nangu. dama ne la Thiatou Yoff dafa mat te dama am lu ma gis yëmbal gis ko Parcelles maa ngi koy commencé gis Yoff parce que maa ngi gis léegi ay Cité bu Ngor gis nga leen si open press beeg ñëpp donte Cité bu Ngor mënul apporter dara nag xam nañ ne Thiatou Yoff mais Thiatou Yoff écrit bu mu bokk war naa mën a am lu bëree bëri si làmb léegi day bëree combat boo xamante ne dama koy naan bu mu nangu mukk kii nuuru si ndigam nuuru si ndigam bu nuuroo si ndigam rek Jacob dina ko daan Jacob bu jàppee ba nuuru ba boppam dugg ba tegu sa biir bi lu mu soxla moo ko moom Thiatou Yoff war te bëre te xeexut dafa war a xeex ak Jacob ba mu neex soog a bëre warul tëb rek bëre. mais est-ce que xeex boobu ngay wax noonu est-ce que Jacob dina ko fa xaar. mais da ko fay xaar parce que xam nga lu tax Thiatou Yoff dafa doon bër boo xamante ne nii fu mu bëgg nga yem ko war na ko fa mën a yem parce que gauche am day wax droite am day wax loolu lay combat bi. est-ce que lamb ji du lamb naxante gis nañ fi Thiatou Yoff ak Thiatou Yarakh. waaw moom laa lay wax foog nga ñeme jam-jami kuwam boobu moom. foog nga ñeme ko pour jéem koo jël moo xam da nga koy esquive daw jëli ji ko te nag naa la waxal benn affaire dafa muus il est intelligent li ko kii Thiatou Yarakh daanee kenn dootu ko gaaw a daanee si làmb. nee naa la pataake mu yore de pa ba ko defaroon dee. waaw non dafa am force de frappe rek gis nañ ko bu demee sax si Chine wala fu mu mënti dem di xeex yi gis nga dafa am force de frappe moo Blindé si làmb dañoo am force de frappe nañ leen ko nangul. bu neex dafa am combat yu may rêvé Blindé Thiatou Yoff ba ci kii daan général bu Malika. général sax du xeexkat fils de Balla ak Alioune Seye loolu bu ñu ko mënoon def tournoi ñu xool tournoi boobu nu ñu koy tuddee dina neex lool parce que xam nga bu boobaa benn ardo bu mu ñëw. yaa ngi wax ardo yu bëree nañ ñëw combat bi man maa la ko ardo yu bëri nañ ko andi parce que xam nga ay puncheur lañ. ay jàmbaar wax lu neex. te mat nañ ku ci nekk mat nga lu mu dee 115 kilos wala 117 kilos te ñun loolu lañ soxla nañ tëgg lamb nañ tëgg tournoi boobu Gaston production maa ngi leen di woo si loolu soq baaxul foofu. da nga koy jox ay defet rek moom mooy doon kii bi outsider bi xaw ma outsider nañ bàyyi bàyyil kooku sama soq dugub la nañ bàyyi foofu noonu acca
buñ fa jógee dañuy dem ci bi fi may tëjee ak yow ci li nga xam ne mooy samedi ak dimanche rek mooy Doudou Sané Serigne Ndiaye nekk le seul poids lourd boo xam ne bu ko neexee dal fee mais Doudou Sané direeku bi muy direeku di ñëw di encaisser. xam nga combat boobu ñoom ñaar revanche da foog naa fu ko Serigne Ndiaye 9 fois la ko daan. Serigne Ndiaye moo ko daan 9 fois. waaw 9-0 kon 9-0 instant fi mu toll nii bu ñëwee fii mag bu ko fi daane na muñ rek te xam ne moo ko mën mais Doudou Sané jamono yi dama ko gis muy xeex bu wóor woom bu wóor. boo ko dóoree sax day ñëw. boo ko dóoree day ñëw mais loolu jigu ko ci làmb ji de na jéem a xeex rek na jéem a jàpp ba mu dëgër nag moo xeex parce que Serigne Ndiaye dafa gaaw gis nañ ko si bébé Saloum pour mu yeggale dafa gaaw pour mu yeggale si ndig te ay mbëru tournoi la ay mbëru tournoi sax jarul wax ji di bëri ay waxtaan ay affaire yooyu mbëru tournoi yàgg ñoo moom mi làmb te commencé nañ ko moom nii gis nga Franc mu ngi bay waaram ñoom dañoo bëri boo xamante ne nii soxlawuñu lay song si tànk ci kaw rek lañ lay song te luñ la bëgg a def dañ la koy def combat bu neex la nag parce que ñu ngi koy xaar revanche te kii day bàyyee ko Fass kii di bàyyee ko fii nga xamante ne nii mooy Tay Shinga ak Yoff-Yor nii ñuy waxee nii sax mu ngi ëppan presse fii ñuy waxee nii combat bu neex la alburax nag gàcce ngaalaama ñoo ngi liggéey lu neex parce que combat yu ñuy tëgg dañoo réveillé waat làmb ndax ñëpp ngi xaar seen journée yi ordinateur njaga doole njaga doole moom saa yi dafa mel ni man daa bàyyoon avancé bi si yàgg jëlaat ko xaw ma nu mu demee nii am na combat de mais njaga doole mooy kii ngaaka lu ba daan la ba mu daanee kii nga xamante ne mooy Garga 2 nga xam ne mun na Garga 2 dafa ñëw ci làmb ji di Modou Lo waaw te loolu bëgguma ko Modou lu déedéet booy Garga 2 da ngay Garga 2 nañu waxante dëgg Garga 2 ñaari combat yi mu ñàkk yëpp day ñëw di Modou Lo kenn du Modou Lo ci àddina ñoom nañ gëm lool ne Modou Lo kenn du moom waaw loolu daal lu ma la mën a xamal mooy Modou Lo daal Modou Lo la booy ñëw da ngay Garga 2 lu pourquoi mënul jël turandoom sax muy Garga na jël Garga ba ñàkk sa combat. waaw loolu daal xam naa ne mooy loolu ami Collé doy na ma ci yow demee de waaw. Jackson daa def sortie Bombardier démb bu barki démb maa ko jëli mu def sortie wax lu ko neex Bombardier nee na lañ ko jugé ci ñaari combat yu mujj yi moo ko métti. waaw xam nga Bombardier dama leen naan sax ki nga xamante ne nii mooy comment dire Jackson pour mu daan Bombardier dina xaw a métti de xam nga lu tax Bombardier nee naa la kuy def avant arrière yaa ko mën mais kuy cadre gis nga Modou Lo comme li muy bëree ak moom maanaam si cadre am nga ne da ngay bëri si cadre am te jaaroo si wet yi da ngay am problème di nga am problème bu sérieux problème ngay am sax. nee na nag du taxaw de Bombardier nee na du taxaw de nee na ni mu doon bëree lay bëree. waaw na ko bëree mais saa yu ko booy bi jàppee ci gaño booy bi bu duggee bañ na dugg na def recul bu deful recul day am problème parce que Bombardier bu ko bëggee daan si aksam loolu tax Balla Gaye di am jafe-jafe pour daan ko Bombardier Eumeu Sène ni mu ko daane day attaqué def recul bu defee recul fàq ko wala mu njiin ko wóyale noonu la ko daane du taxaw Franc noonu la ko defee booy bi ab xale la du taxaw gis nañ ko booy bi Modou Lo daanaka Modou Lo bu sotti waaw te Modou Lo dafa amoon jafe-jafe daan Bombardier moom laa lay wax Bombardier képp ku koy bëree si cadre am nga ne si aksam nga koy bàyyi si morphologie am da ngay am problème certes nag mag na waaye dese nag nga la ju te dafa doon koo xamante ne nii ñaari loxo yëpp bu la dalee nga waaye di de gis naa entraînement yi Bombardier yi mais pour nga daan ko si cadre am du yomb Bombardier déggoo lu ma li mbaam di bañ bëgg na ko mais li fas di bëgg da koo bañ mooy bu mbaam li muy bañ du arrière bëgg na ko moom Bombardier li fas di bañ fas li muy bëgg du avancé saa yoo ko reculer andiwaat ko ci kanam yaay borom Bombardier parce que la plupart bu demee ginnaaw pour mu ñëw kanam day jafe parce que combat am c'est la perte. jaajëf maa ngi lay kontaan jaar naa la bu baax a baax nag te nga bàyyi di ma woo fii chaque jour di ma wax loo bàyyi sa yi ngay def mais maa ngi jaar ñëpp di bëggee ñëpp di leen naan tamit di leen abonné en masse di bës si cloche de notification bi yaa ko fa am gaynde bu xees bi. maa ko fa am acca jaajëf mu ngi noonu waaye nee naa leen bu mu xat-xat ba ngeen fàtte le 27 incha allah nee naa leen la Donkin fils mooy ñëw la Donkin fils mooy ñëw muy Makan Mbeng doomu Gaston xaali Mbeng nee naa leen kooku bu papam dellu si waatoon ci àdduna duna ko defaral sa toogaay le 27 na ko ñëpp xaar diggante Talfa ak ki nga xam ne mooy Armé mais xeeru ngor dafay bëre ki nga xam ne mooy Eumeu Sène junior mais Eumeu junior dafay bëre ki nga xam ne moom mooy bébé guy gi ak yeneen combat yu neex a neex a neex le 27 ak Gaston production du yomb